بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها رواه مسلم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. suñu darsu tey mooy xadiisu abi malik alxaaris ibni aasim al ashari radiallahu anhu. mu doon xadis boo xamee ne xadis bu am solo la, ndax xadis la boo xamee ni gannaaw bu ko doomu aadama bi jàngee ba dégg ko jëfe li nga xamee ni lépp moo dikk ci xadis bi, dana laabal biiram laabal biteem, waaye dana jaamu yàlla subhanahu wa taala jaamu goo xamee ni yàlla daf koy nangu. moo tax mu ni at-tuhuru chatrul iman. boo demee ci imaamul Ghazali li mu firee at-tuhuru chatrul iman mu ni mooy taharatul qalb, mooy nit ki laabal xolam ci lépp loo xamee ni mbañeel la wala kañaan wala noonoo wala boog maanaam lépp loo xamee ne rek feebaru xol la, nga fexe ba génne ko ci sa xol bi. waaye itam fexe ba jël imaan nga def ko ci, ndax nag borom bi subhanahu wa taala ni nga xamee ni moom noonu la tëralee ni ko jaam bi war a gëme ak ni mu ko war a jaamoo, da ngay gis ni day séddalikoo ñaari pàcc. benn bi mooy dafa war a setal biiram ba mu set, waaye gannaaw ba mu ko setalee nag daal di takkaayal boppam yi nga xamee ni mooy maqamatul yaqin. maam nekk koo xamee ni day ragal yàlla subhanahu wa taala, nekk di koo xam ne day bëgg yàlla ba mu gënal ko lépp lu dul moom, nekk di koo xamee ni làmmiñam du mos a wow ci di tudd yàlla subhanahu wa taala, waaye xolam du dañ mukk di xalaat boroomam subhanahu wa taala, waaye ay cëram du dañ mukk di tàggatu ci jaamu yi nga xamee ni ay jaamu yàlla la yoo xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko jàngal. su ko defee jaam bi ci la ngëmam di mat. kon bu laabalee xolam génn ci mbooleem feebar yooyu nga xamee ni feebaru xol la, dañ naan kon doomu aadama bi am na genn wàllu ngëm yàlla. waaye bu jëlee nag maqamatul yaqin yooyu nga xamee ni moom la ñuy wax te mooy ragal yàlla, yaakaar yàlla subhanahu wa taala, di tudd yàlla ak yu demee noonu, dafay jël genn wàllu ngëm yàlla gi desoon def ko ci boppam, ngëm yàlla am daal di mat sëkk. loolu Muhammadul Ghazali noonu la firee at-tahur, mu ni mooy taharatul qalb. gis nga borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax ci benn xadis ni: wa man lam yutahhir qalbahu faqad naqasa imaanuhu. maanaam koo xamee ni laabalul xolam, ngëm yàlla manqué na. mu wax ci benn xadis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum. maanaam yàlla subhanahu wa taala seen melokaan gi ñuy gis ci kaw ak seeni amu àdduna, yàlla subhanahu wa taala loolu intéressé wu ko. waaye yàlla li ko intéressé mooy li nekk ci seen biir xol yi. maanaam laabal gi nga laabal sa xol ba mu set wecc,
waaye feesal ko dell li nga xamee ni moo di ngëm yàlla ak bëgg yàlla ak ragal yàlla ak yaakaar yàlla subhanahu wa taala ak wakiilu ci yàlla di xettali koo yàlla maanaam yu yëpp nga jox ko sa borom subhanahu wa taala moo tax yàlla di wax ci alquran ni fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa maanaam ki nga xamee ni dafa génn ci xolam jaamu lu dul yàlla génn ci xolam yaakaar lu dul yàlla génn ci xolam wakiilu ci lu dul yàlla génn ci xolam maanaam di jëf di ca jublu keneen ku dul yàlla maanaam du ngistal nee na koo ki def loolu ba noppi nga xam ni laabal na xolam ba mu set wecc waaye nag mu def ca ngëm yàlla def ca bëgg yàlla def ca yaakaar yàlla def ca wakiilu ci yàlla subhanahu wa taala di xettali koo yàlla gëm ni lépp lu am yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na kooku faqad istamsaka bil urwati al wusqa la infisaama laha yàlla nee na kooku moo jàpp ci buum gu dëgër buum gi nga xamee ne du facc mukk te mooy buumug lislaam gi mooy fokk sa ngëm sell ngëm goo xamee ni dara raxu ko ngëm goo xamee ni lépp yàlla la subhanahu wa taala moo tax xadis mi ne at-tuhuru chatrul iman maanaam laab mooy genn wàllu ngëm yàlla mu daal di cay teg ni walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'aani aw tamla'u ma bayna as-samaa'i wal ard mu ni baatu alhamdulillah nga toog di ko wax waaye di teewlu maanaa bi mu làmb mooy ki nga xamee ni moo la bind moo la defar ci melokaan wu rafet wi nga nekke ki nga xamee ni moo yor sa ruux gi ki nga xamee ni mooy màggal sa yaram wi ki nga xamee ni moo lay wërsëgal ki nga xamee ni lépp lu am ci yow mooma moo la defal xéewalu nga gëm ko nga teewlu loolu sa xol yépp ni kii kat kon yelloo na ma sant ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sant googu nga xamee ni moom ngay sant borom bi subhanahu wa taala dégg nga wala ngay wax subhanallah walhamdulillah nga xamee ni subhanallah walhamdulillah buñ ca dellu seere dañuy dellu ci li ñu jàngoon léegi ci at-tuhuru chatrul iman ndax subhanallah boo ko woowee mooy da ngay fóot ci sa xol bi maanaam mbooleem jikko yooyu nga xamee ni wala melokaan yooyu nga xamee ni ku gëm yàlla du ko amee loolu mooy subhanallah su ko defee walhamdulillah nag mooy maqaamaat wala sifaat yi nga xamee ni borom bi subhanahu wa taala daf ko bëgg lépp nga takkaayoo ko ci sa biir xol ba mu fees dell moo di walhamdulillahi tamla'ul mizan maanaam baatu alhamdulillah bu ñu ko nattale woon def ko jëmm tekka ca peesekaayu yàlla subhanahu wa taala ba muy peese jëfu jaami nee na baatu alhamdulillah da koy fees dell waaye mu ni baatu subhanallah walhamdulillah nee na bu nekkoon jëmm nee na day fees diggante asamaan ak suuf allahu akbar kon gis ngeen baat yu woyof baat yoo xamee ni maanaam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni ay baat yoo xamee ni yu woyof lañu dégg nga waaye yu yàlla subhanahu wa taala bëgg lañu waaye baat la yoo xamee ni boo ko tegee ci peesekaay yowmal qiyaama amul lu koy gën a diis kalimataani xafifataani ala lisaan thaqilataani fi lmizan xabibataani ila arrahman subhanallah walhamdulillah allahu akbar nee na ñaari baat a ngi nii ñaari baat yoo xamee ni yu woyof la ci làmmiñ ñaari baat yoo xamee ni yu yàlla subhanahu wa taala bëgg la waaye ñaari baat yoo xamee ni day diisal sa màndaxa bi ñuy peese sa jëf yi yowmal qiyaam te mooy subhanallah walhamdulillah mu teg ca ni wasalaatu nuurun mu ni julli leer la
maanaam yàlla subhanahu wa taala li mu lay faye maanaam julli gi ngay julli mooy leer la koy defal bisug yawmal qiyaam nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bashiril mushaa'iina fi dhulam ila al masajidi bi nuuri yawmal qiyaama mu ni na ngeen bégal ñi nga xamee ni bu guddee mi ngi lëndëm ñuy xuus ci lëndëm yi dem ci jàkka ye di jooxe seen farata googu nga xamee ni mooy seen farata julli nee na bégal leen ñooñu ñi leen yàlla subhanahu wa taala dana leen defal yawmal qiyaam leer goo xamee ni ci la ñuy dox yasaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim maanaam yàlla subhanahu wa taala yawmal qiyaam dafa leen defal leer goo xamee ni ci la ñuy dox maanaam lëndëm du nekk ci seen kanam danañu xam fan la ñuy teg seen tànk te ku am leer yawmal qiyaam rek loolu day doy firnde ci ni yow kat aljana nga jëm moo tax mu ni wasalaatu julli nuurun leer la mu tekke ni wasadaqatu burhaan mu ni maanaam nit ki jël alalam joo xamee ni daf ko bëgg soxla ko jël ko delloo ko yàlla subhanahu wa taala ci njabootam gu ñàkk gi nekk ci kaw suuf wala mu def ko ci ay projet yoo xamee ni projet islam la naka tabax jàkka naka tabax daara naka tabax daarul aytaam maanaam kër goo xamee ni ay ngirim lañu fay jël di leen fa yar di leen toppatoo wala mu gas ci teen boo xamee ni miskiin yi danañ ko jëriñoo wala gaal goo xamee ni day jàll nit ñi wala pont boo xamee ni daf koy def ci kaw dex nga xam ne nit ñi daañ ci mën a jaar nee na bu boobaa nee na sarax soosu mu def nee na day doon loo xam ni màndarga la buy wane ni kii kat iman ngëm yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci moom moo tax mu ni wax sadaqatu saraxe dépenser sa alal ci yoonu yàlla burhaanun lay la tegtal la buy wane ni kii kat ngëm gu dëggu mi ngi ci moom mu tekke ni wa sabru diya mu ni muñ ci boppam leer la donte nag day ànd ak mettit gis nga yàlla buy wax ni wa sabru diya mooy maanaam leer la goo xam ni dafay ànd ak metti ndax buñ nee muñ rek dafa fekk lu metti dal la nga gëm yàlla ànd ak metti googu muñ ko nee na loolu leer lay doon boo xamee ni ëllëg maanaam yàlla subhanahu wa taala dana la ko defal yawmal qiyaam nga gis ni kon doomu aadama bi yii nu ko sant yëpp mu di wax di laab fu mu toll laabal xolam waaye fu mu toll itam di ànd ak njàpp bu waree jàpp-jàpp bu waree sangu-sangu waaye laabal xolam ba mu sell waaye itam làmmiñam wa tooy xepp ci di tudd yàlla subhanahu wa taala ak di ko sant ak di ko màggal ak di ko kañ ci saa bu ne waaye itam julli gi nga xamee ni mooy jaamu yàlla bi gën a màgg ci jaamu yàlla yi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal qiyaam li ñu jëkk a réglé ci jaam bi mooy julli su baaxee ñu doogay xool ya ca des waaye bu julli gi baaxul rek yow dañ lay disqualifié maanaam daal day génne teg la fee yow sa kër mooy safara direct kon julli lu am solo la waaye itam mu tekke ni nit ki di génne alalam booy génne itam da ngay génne alal ji nga bëgg ndax yàlla subhanahu wa taala nee na lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun du ngeen baax mukk lu dul bu da ngeen di jël la ngeen bëgg ci seen alal ngeen di ko joxe waaye yàlla bëggul yére boo sol ba mu ràpp ba bëggatoo ko nga ni da nga koy jox yàlla nee na inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba yàlla nee na moom dafa sell dafa set du bëgg lu dul lu set lu sell waaye ni nga dem ba bëggatoo ko boo ko jëlee jox ko yàlla subhanahu wa taala yàlla daf la koy delloo moo tax mu ni julli leer la boo xamee ni dana la leeralal sa àdduna leeralal la sa bàmmeel leeralal la sa àllaaxira waaye nee na alal ni mu mel ci bakkan
ni ko bakkan bëgg ak ni mu ko soppe yow nga nar koo génn ci sa bopp jox ko yàlla subhanahu wa taala nee na loolu doy na màndarga buy wane ni ngëm yàlla mi ngi ci yow mu tekke nag ni wal qur'aanu xujjatun lak aw alayk mu ni alqur'aan ji nga xamee ni yaa ngi koy jàng di ko jàng suba ak ngoon di ko jàng guddi ak bëccëg nee na alqur'aan ji day yawmal qiyaam dafay nekk lay boo mën a layee ci sa kanamu borom subhanahu wa taala wala mu doon lay boo xamee ni day dal ci sa kaw yawmal qiyaam moo tax mu ne alqur'aanu xujjatun lak aw alayk maanaam alqur'aan boo ko jàngee xam ko jëfe ko sellal ko ngir yàlla subhanahu wa taala alqur'aan jooju ëllëg moo lay layal ci sa kanamu borom subhanahu wa taala naan yàlla sa jaam bii day tere woon naa ko démb nelaw tere woon ko lekk mu ma daan jàng guddi ak bëccëg waaye di jëfil say ndigal yi nga digle ci alqur'aan bàyyi say tere kon yow yàlla tin ma ci nga dugal ko aljanna yàlla ni alqur'aan jël ko nga dugal ko aljanna waaye su fekkente ni nag alqur'aan ji nga jàngoon xam ko jëfe woo ko woon wala ba nga koy jëfe da nga ko doon jëfe ngir ngistal waaye yàlla subhanahu wa taala taxul nee na alqur'aan jooju ëllëg day ñëw nekk lay bu tegu ci sa kanam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi aqwaman axarin yàlla am na nit ñoo xamee ni ci alqur'aan ji la leen di yëkkatee ba ci kaw jox leen ay martaba yu kawe waaye jox leen aljanna xañ leen mbugaluk safara xañ leen mbugaluk bàmmeel waaye am na jaam yoo xamee ni ci alqur'aan ji ca la leen yàlla di wàccee ba ñu gën a suufe lépp luy suufe ñu doon ñu torox ci àdduna waaye bu àllaaxira borom bi subhanahu wa taala mbugal leen yan nañ ci yàlla musal moo tax mu ni wal qur'aanu xujjatun lak aw alayk waaye mu ni wa kullu nnaas maanaam nit ñëpp yaxdu dañuy xëy bu ñu xëyee nag ku nekk yaa nga ca la ngay def nag benn mu nekk la neex yàlla subhanahu wa taala nekk la yàlla bëgg su ko defee nga goreel sa bakkan ci safara waaye bu fekkente ni la ngay jëf yëpp bokkut ak la neex yàlla subhanahu wa taala bokkut ak la yàlla bëgg bu boobaa yow alag nga sa bakkan bi moo tax mu ni kullu naas ni ñëpp yaxdu dañuy xëy nee na fa baa'i'u nafsahu am na koo xam ni wala ku xëy rek fa baa'i'u nafsahu day jaay boppam bu ko jaayee yàlla subhanahu wa taala nekk ca la yàlla bëgg nekk ca la neex yàlla nee na kooku fa mu'tiquha goreel na bakkanam boobu waaye nee na bu fekkee da nga nekk ci lu neexul yàlla subhanahu wa taala nekk la neex sa bakkan nekk ci li neex seytaane nee na bu boobaa aw muubiquha alag nga sa bakkan ndax yow jënde nga ko ak leneen loo xamee ni bokkut ak ngërëmal yàlla subhanahu wa taala hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh